ay ca jërë ngeen jëf mbokk yi ni seetaan ci seen site bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy wax seen course mbokk yi ñi ngi leen di nuyu Modio Mbaye Pekh tey ñi ngi nag fii ci Ngor Jaarama soo leen gisee fii ma taxaw ci baar bi ngeen xam ne ñi ngi Ngor Jaarama ndaxte ñi ngi waaj lu rëy muy grand prix kii CREN di am dimanche foofu ci hippodrome El Hadji Ndiomba Diop bu Thiès kaay yaakaar naa grand prix CREN kenn dutu ko présenté ci grand prix CREN kenn dutu ko waxati ci calendrier bu CNG course hippique ndaxte bi mu fi ñëwee léegi yàggul waaye marqué na empreinte tam ci réew mi moom grand prix CREN ren ji la deuxième édition bi nag war a am foofu ci hippodrome El Hadji Ndiomba Diop ci dimanche bii nga xamante ni mooy am ci hippodrome El Hadji Ndiomba Diop bu Thiès kaay mbokk yi moo tax tey ñu defal leen ci émission spéciale xam ngeen ni kii bi génn na plaque bi génn na programme bi génn na programme baa ngi nii grand prix CREN di am dimanche foofu ci hippodrome El Hadji Ndiomba Diop bu Thiès kaay programme bi nag macha allah fas yi bari nañu engagé nañu démb si jeudi bi tey la vendredi suba ak jàmm incha allah la samedi dimanche incha allah ñu fas yéene jëm ci grand prix bi xam ngeen ni grand prix boobu nag le CNG de Dakar ñoom ñoo ko tëgg àndandoo koog Omar Bawa Junior àndandoo koog maître Souleymane Diagne suñu papa Pam Ndiaye Mbaye Anta Adama Bawo ku ci mel ni Modi Kassé Mara Mbaye Modio Mbaye Pekh Dam Bao ñun ñi nga xamante ni ñoo ko ànd ñëpp Cheikh V Ndiaye ñun ñëpp ñoo àndandoo nekk ci CRG bu Dakar àndandoo ko Omar Bawa Junior tëgg grand prix boobu waaye Omar Bawa Junior nag dafa jël grand prix bi delloo ko ki nga xamante ni mooy son excellence le président Macky Sall xam ngeen ni président Macky Sall dafa jël 2% jox ko course hippique lépp luy nar a dem ci course hippique rek mu jël ko jox ñu ko boole ko fas yéene ñoo tegal pose premier pierre hippodrome national fas yéene ñoo defal hippodrome bu mucc ayib moo tax ñoom it ñu fas yéene koo delloo njukkal ci grand prix bi nga xamante ni mooy grand prix CREN dem dimanche foofu ci hippodrome El Hadji Ndiomba Diop CREN nag suñ ko waxee nekk na ndox moo xam ne si ne macha allah neex na set na sell na te ndox mu fi yàgg la yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañu lan mooy CREN diggante Omar Bawa Junior ak CREN nag moo waral ñuy dawal grand prix boobu mu nekk diggante sincère diggante boo xam si ay xarit lañu ay wëlëran moom moo di xaritam di léppam moo waral ñu amal grand prix boobu di ci delloo ñu ko CREN waaye di ci delloo ñu ko son excellence président Macky Sall ak membre gouvernement bi yëpp di ñaan tamit jàmm ci réew mi ndaxte kenn ku ne xam ne ñu ngi ci campagne ñuy waaj a jublu élection yi Sénégal yëpp ñu ngi ciy ñaan jàmm ñu ngi ñaan salaam yàlla na fi jàmm am ndaxte Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te leneen lu dul jàmm xaju fi Sénégal dañu war a xam ni ñun ñoo ko bokk Sénégal dañu war a xam ni ñun ñoo ko moom kenn ku ne loo ci def rek sa bopp nga ko defal soo yàqee benn këru jàmbur wala nga yàq benn boutique jàmbur sa bopp nga ko yàqal parce que kooku nga yàqal ëllëg di nga ko soxlaa ndax Sénégal gi nga dëkk mënoo soxla ka nekk Amérique mënoo soxla ka nekk États-Unis mënoo soxla ka nekk feneen ak feneen ki nekk Sénégal gi nga mën a soxla kon nag kooku boo ko yàqalee mel ni sa bopp nga yàqal kon ñun ñëpp nañu ànd bokk ndey bokk bàyyi su élection yi jotee ñun ñëpp kenn ku ne nga dem woteel ka nga la neex delluwaat sa kër élection yi am ci jàmm ak salaam mais bu la kenn yàqloo yëf jàmbur bu la kenn génnloo bu la kenn tojloo xel bu la kenn taaloo pëna parce que loo fi taal wala loo fi yàq rek xamal ni sa bopp nga ko yàqal xamal ni sa bopp nga ko def kon mbokk yi daal yëf yaa ngi loolu yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin kon mbokk yi ba léegi grand prix CREN ak Modio Mbaye Pekh tey nag dama leen defal date spéciale fas yéene dem fii ci nga xamante ni mooy Ngor Jaarama fi nga xamante ni fii la gars yi nekk grand place di fi grand place yi waaye programme baa ngi nii maat programme bi tey doy na waar macha allah maat programme bi doy na waar maat programme bi 6 catégories la li dafa rafet li grand prix CREN la xool maar lii mais lii dafa jongoma macha allah bilaay maa topp moom programme bi dinaa ci waxtaan après mais Fatou Bawo maar ba léegi nii maa ngi Ngor Jaarama voilà mais bu doon jaay kon ma jënd jaay jaay du la may Fatou ma Jaara Bawo dafa xaw a yàq maa ngi nii si ay Jibi Ndiaye noonu toog Jibi Ndiaye Jibi nuyu naa fay naa la Pekh mais Jibi programme bi génn na dañuy jëm ci grand prix CREN le 17 foofu ci hippodrome El Hadji Ndiomba Diop bu Thiès kaay Jibi lan nga ma wan a wax ak fan la organisation bi toll nga nekk membre ci CRG bu Dakar bi nga xamante ne Omar Ba moo ko jiite ñu fas yéene dawal grand prix CREN dimanche. waaw grand prix CREN moom la ñuy dawal dimanche mu nekk grand prix bu mag far yàlla ni ñu ko doon xaaree yàlla def fas yi doon 74 partants mu am ay tëkkale yu neex a neex nekk course bu neex a neex parce que fas yi moom suñ dee 74 rek neex na mu am ay rawante parce que groupe boo dem rek dina am ñeenti fas yoo xam ne mën nga leen a tànn ku si raw du bett kenn mu amaat ay surprise yoo xam ne tey jii fas yi su ñëwee da ngay xam ne fas yi dañoo newoon baisse de forme mais daa am lu si amaat dañoo toog dimanche ñoom ñëpp dawuñu kon ñoom fi mu ne compteur zéro la ñuy dikkee da nga gis course bu métti bu neex
ambiance bi dina am ndax Pape Diouf ñëw na Pape Diouf xam nga fu mu ñëw moom Diofior bi dina fa sàppi fanfare am na gendarmerie escadron monté fas yi dinañ ràmb dinañ jàpp dinañ yëngatu fecc mi su course bu neex daal ngay gis meex parce que mu boole waale si amateurs yi entrée 1000 francs la. mais Djiby Thiès dafa am lu ma bëgg rek nga dawalal ma ko tuuti xaaral ma àndal lii toog ni tuuti mais Djiby dafa am lu ma bëgg nga dawalal ma ko yow. te loolu xam naa ne doy nga ma ci mooy grand prix bi open bi di naaru góor yi ci bi naaru góor yi dañu nekk 14 partants si diggante ki nga xamante ni mooy Maguette Diop Ngone Latir docteur Diakharañ Buraax Major Ndiouga Fall Darou Samb Auguste Aminul Ouma expert Lat Fatim Doumayen Lougaloo Taïf ñu nekk 14 partants yoo xam si ne kii yëpp kenn ku ne gañaa nga tey lan ban dawal nga ma ci dawal. waaw dawal bu neex la parce que soo xoolee fas yooyu yëpp seen distance 2200 mètres seen distance la sauf Lougaloo te Lougaloo wane na raw na fi si 2200 mètres mu nekk course bu neex mais course boo gis dina am ay favori dina am ay outsider dina am ñoo xam ne mën nañoo def surprise mais favori course bi man sama xalaat du génn si juróomi fas yi diggante expert Aminuma Auguste ak Ngone Latir ak Mazor ñoom daal gëm naa ne ñoom fas yu ñooy base course bi am na nag ñi si des ñoo xam ne mën nañoo yor seen roto lu waaye wàcc ñu jël ko muy docteur Xarañ Ja gis nga ni muy ñibbisee mais fan yee baisse de forme la ne. mais Lougaloo 3 ans bu ñëw ci ñoom la. waaw Lougaloo fas bu jar a moytu la parce que 3 ans la bu dem si naaru góor te naaru góor yi daw nañ fi moom ñoom ñu tolloo benn temps si 2200 mètres. loolu yëpp da nga koy joué te soo xoolee si fu baax la bokk maay rakk Rayaan di doomu Bermengo doy na si course mais course bu métti lañ jëm. mais si diggante expert ak Auguste daal gis naa ne ñoom ñoo gën a war a mën a neexal course bi ndax ñoom ñoo war a diriger combat bi ñaari fas yooyu Aminuma Mazor ak ay Daaru Saam ñoom ñëpp seeni rato lañ yore lu waaye wàccuñ jël ko mais defe naa daal su gaawee ba gaaw Auguste ak expert a koy gaawloo waaw. bu gisee expert ko gaaw loolu nekk dawal bu am solo Djiby Ndiaye nekk ci comité régional bu gestion des courses hippiques fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw ci CRG bu Dakar maa ngi toog nag ak ki nga xamante ni mooy Adama Ba mi ngi nii moom tamit nekk moo yor chargé d' organisation bu CRG bu Dakar wax dëgg yàlla organisation bi yëpp ci loxo la teg gis nga plat yu rafet yi yu baax yi yëpp Adama Ba moo ko defar. macha allah liggéey bu am solo ci hippodrome bi organisation bi carte invitation yi carte yaa ngi nii tubaarkàlla macha allah génn carte damay bañ ñu pilaat ko carte yeeg yëpp génn lépp loo xam ne si nit da koy ay jumtukaay yoo xam ne nit war na ko ñëwee ci hippodrome El Hadj ko Diop dimanche Adama Ba jël na matukaay yi ba mu mat sëkk dina am sécurité dina am ambiance dina am lépp kenn ku ne di nga toog fi nga bëgg siège bu baax bu confortable toog seetaan kenn du la gêner kenn du def dara ndaxte dañu jël ay matukaay yu am solo te loolu lépp moom moo ko jël Adama ginnaaw bi ma la nuyoo organisation bi dimanche yaakaar naa matukaay yëpp jeex na. waaw ma Diop ñu ngi lay gërëm di la nuyu di la gërëm di la sant di wax ne bis bi dañ ci bëgg dugg ci bisimilah rahmaani yàlla dafa ñu ci jàmm ñu génn ci alhamdulilah rabbil alamin. dimanche seen matukaay la CRG bu Dakar jël. waaw CRG bu Dakar. daanaka comme ni ñu koy wax du CRG bu Dakar sax dañ naan Omar Bao et ses amis promoteur lañ ko def quoi course promoteur lañ ko def waaw comme course promoteur lañ ko def nag moo tax ñu ne Omar Bao ak ses amis ñoo organisé muy ñun ñi ànd ñun ñëpp ñoo bokkoon ci kii bi daaw ñoo ko defoon ren ñu bëgg ko tóllantiwaat rek ren nag dafa am ay yeneen innovation yu bees dañu créé yu. mais deuxième édition mu mel ni 50e édition. waaw lu jaaxalu la. bis bee tudd noonu rek xam nga kireen moom. soo déggee kireen moom. foo ko dégg rek affaire yi moom day doy waar moom te ren moom dañoo changé lu metti lu neex a neex coppeeku bu bettee metti moo fa am loo yaakaar ne rek am soo ñëwee ci course ba di nga ko gis dina am ambiance dina am fecc dina am naan ñëpp danañ naan ba doyal ak tàngaay bi Thiès ni mu tàngee danañ jox ndox boisson ndox yi dina fa bari danañ ko jox danañ joxe lépp ba pare ci décoration bi surtout ci décoration bi moom ren moom di nga gis loo musul a gis daaw gis nga ni ñu ko décoré woon ren lañ defoon daaw danañ ko doubler moom maanaam daal dañu bëgg a dekkil course wan course ne yoonu course ni wa course war a mel pour ñu yor course yi ñu xool ci rek woo nit ñi ñëpp jàpp ci rek affaire yi neex loolu dong la waaw. mais organisation bi fi ñu toll nii fan la toll gis naa programme bi génn na dafa mel ni tamit invitation yi génn na place yi wala sécurité bi wala gendarmerie wala fanfare ak yooyu yëpp est-ce que lépp yemb na tege na en place pour l'instant. instant bi ñuy wax ak yow lépp yemb na carte yi génn na commencé nañ joxe invitation yi parce que invitation ni mu def am na tribune loge am na tribune annexe loge
moom la ñuy def mais nag tribune loge ñi am carte ñoom ñooy dem tribune loge ñi amul carte tribune loge annexe loge lañ def moom daal danañ ko def noo xam ni dana am doo am cambar doo am ay yéeg ko wàcc ku ne di kii ci tribune yi képp ku amul badge moom jarul nga fay jege ndax soo fa jege doo fa dugg dem nañ sécurité garde bu doy am na gendarme yaa ngi fa policier yaa ngi fa am nañ ay garde du corps tamit ñoo xam ne gros bras yoo xam ne moom ku bëgg jàmm rek moom toogal ci suuf parce que soo yéegee ci kaw te waroo fa yéegi danañ la wàcce moom waaw affaire moom cambar moom du ci am moom parce que ay kilifa ñooy ñëw xam nga kilifa fu kilifa di ñëw war nga leen a def aar boo xam ni kenn du leen déranger ñuy yéeg ko wàcc soo seetaan te kenn du ko déranger innovation boobu nag lañ dalloo mais nag fi mu ne nii daanaka li ñuy def lépp pare na macha allah xaar rek bisimilah ram dugg ci bisimilah ram génn ci alhamdulilah rabbil alamin mais nag moom benn affaire rek laay lancé moom ku yéex moom doo toog moom ku yéex moom doo am place moom. mais dafa mel ni waa Ndakaaru gépp dañu takku ngir ñëw ci Grand Prix boobu kenn ku nekk gis na Pape Diouf dina fa jouer en live Sabel tamit dina fa jouer en live loolu tamit. waaw loolu tax mooy innovation rek xam nga lépp innovation la rek affaire yi moom avant 15 heures moom musiciens yi danañ commencé Sabel dina commencé 15 heures ba 15h40 su paree 15h40 Pape Diouf commencé ba 17h moins 10 léegi ñoom ñëpp dañuy dóor moo tax ma ne la ku yéex doo ku yéex a ñëw rek moom doo toog moom parce que avant fas yi daw. bëgg nañ def ambiance nit ñi seen yaram tàng nit ñi bëgg kenn ku ne sentir sa bopp ci course bi moo tax innovation la rek comme na ñëpp dañuy créer rek mais di ñaan yàlla rek yàlla jàppaluñu ci affaire bi yan bi kii mais daanaka nag à l'heure actuelle ñuy wax fi mu toll lépp pare na amul lu des lépp pare na li waa Kirène war a def suba ak jàmm 15 heures danañ commencé monter seen li ñu war a monter yëpp jëmale dimanche musiciens yi Pape Diouf tamit suba incha allahu rabbi dana commencé à 17h dina commencé monter mais moo tax man la macha allah daal te course bu. gis daal loo xam si mosuñu ko. waaw kay ñun loolu rek lañ moo ñu yëkkati innover rek di wane di créer création la rek. mais bu ñu jógee ci course bi. nga engagé ay fas ci Grand Prix Kirène nga organisé ko lan la écurie Lamp Fall war a indi dimanche ci hippodrome Ndiamoukouly. non man gañ moom macha allah man indi naa 22 chevaux. parce que man noonu la man indi naa 22 chevaux te 22 Grand Prix bi rek am naa ci juróomi fas di ñaan yàlla rek que le meilleur gagne nañ ko def noonu rek nañ ko teg ci fair play rek que le meilleur gagne fas yi moom ñoom ñëpp a mën a daw ku def erreur bu ndaw rek ñu raw la te di ñaan yàlla rek que le meilleur gagne loolu rek mooy kii bi ndax daaw organisé nañ ko te ñun rawuñu ko moo tax man la que le meilleur gagne rek waaw. jërëjëf kooku nekk Adama Bao dégg nga kàddu yi nga xamante ni moom la ci wax sama père Pape Ndiaye Mbayanta mi ngi nii xaaral ma jël ko moom dañuy taxaw ma ak moom ñu taxaw tuuti père Pape Ndiaye Mbayanta moom tamit bokk ci organisation bi kenn ku ne gis na liggéey bu am solo bi nga xamante ni liggéey na ko ci course bi père maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay ma Diop. père ñu jëm ci journée bu am solo muy Grand Prix Kirène bien vrai que ren la 2e édition mais mi ngi mel ni journée bu am 50 édition ndaxte course bi yëpp ñu ngi koy xaar. lan mooy secret wu promoteur bi nga xamante ni moo ko tëgg ak ñun ñi nga xamante ñu àndandoo ñëpp nekk ci ginnaawam di ko jàppale pour course bi réussir. secret bi si nekk daal lu simple la mooy jàmm ji nga xam ni moom la Omar nekkal avec le monde hippique ba nga xam ni bu aylee kenn ku si nekk da nga yaakaar ni lu mu la mus a lebal war nga ko mën a fay si bésam bi. Deuxième secret bi nag mooy le groupe Kirène muy un partenaire idéal un partenaire leader boo xam ni démb ban fa demee dañu fa won une ouverture ba pare won nu fa un désir de nous accompagner le plus loin possible wax na ni exprimer leen seen besoin nous sommes là pour vous les satisfaire kon nag boo amee un promoteur boo xam ni tabaar fakal la am un partenaire boo xam ni su maay moom tamit tabaar fakal la am derrière toi ñoo xam ni su maay ñu ngi lay accompagner di la jàppale ñoo xam ni tamit su maay tabaar fakal la mënuñu lu dul yaakaar une réussite totale par rapport à cet événement là nga xam ni moom la ñu fas yéene organiser dimanche 17. mu doon la 2e édition bi consacrée le groupe Kirène pour les courses hippiques.
mais père dégg nañu kàddu yi nga xamante ni moom nga ci wax macha allah mu nekk kàddu yu rafet waaye nag gis nga programme bi nga xamante ni moo am. fas yi gis nga ni ñu baree. gis nga organisation bi nga xamante ni yéen a ngi koy waaj lépp. tey lan ngay mën a wax amateur bi nga xamante ni bëgg na ñëw tey suba bëgg na ñëw ginnaaw suba seetaan si lan la fa mën a fekk. bon vraiment yow Mojo boobu question aussi dafa am intérêt ndax véritablement y a beaucoup d'innovation am na yu bëri suma yu ñu si dugal yoo xam ni amateur bi nga xam ni dina ñëw fas yéene fekk si non seulement dina fa fekk da nga di course yu neex parce que y a 73 participants 73 chevaux ont été engagés donc presque toutes les catégories sont pleines de sorte que amateur bu fekkee ni course moo tax moo jóg bu ñëwee dina fa fekk course yoo xam ni tabar fakal la amateur bi nga xam ne dina fa jógee da nga de bu ñëwee fekk fa animation parce que bul fàtte ni ki ñuy wax Pape Diouf dina fa animé ak beneen xale bi ngeen Sabel Dieng Sabel dina fa animé donc yooyu yëpp doon na ay innovation yoo xam ni dafay créer une sorte d'émulation boo xam ne dafay attirer nit ñi da nga de pour ñu ñëw fekkee ci ce grand événement en tout cas j'invite l'ensemble des acteurs de la filière à ne pas rater cette occasion-là parce que kii véritablement course la boo xam ni ça fera date dans les annales da nga de l'hippisme du Sénégal. merci papa kontaan nañu. mais je vous remercie. ci organisation beeg kii waay. nga mayaale ma nag tuuti. parce que sunu mag ju baax ja Iba Kole Bao. da doon wax ñambaas yàqul ci sër dara. te tey sunu ministre Ali Salah Diop daf nu téléphoné yëgal nu ni étalon yi nu jële woon France agsi nanu te li war dem Daara Jolof dana fa ñëw bientôt ba nga xam ni je crois que samedi prochain à la veille du Grand Prix du chef de l'État lay Daara war a accueillir yooyu étalon ci kaw loolu. nouvelle bu neex la. ci kaw loolu le ministre Matar Ba xamal ni nu waxtu bu ngeen jàppee date dinaa ñëw pour que ñu procéder à la pose de la première pierre pour la construction du mur de clôture de l'hippodrome de Daara sur une demande expresse du chef de l'État monsieur Macky Sall kon ñi ngi sant Ali Salah Diop ñi ngi sant Matar Ba mais ñi ngi albatiku di sant bu baax a baax a baax le président de la République son excellence monsieur Macky Sall parce que man en tant que président du comité départemental de gestion des courses hippiques du département de Linguère loolu rek moo doon sama ambition loolu moo doon sama bëgg-bëgg mooy accompagner xale yi ba au moins étalon yu bees ñëw fa ba en plus da nga de ñu procéder à la construction du mur de clôture de l'hippodrome de Daara comme yooyu yëpp da nga de réaliser ñun je veux profiter de cette occasion pour remercier l'ensemble de nos autorités yi nga xam ne ñoo ñu jàppale ba nu mën a def loolu di la remercier Major aussi pour votre disponibilité xale nga waaye am nga yar am nga teggin ak sa technicien yi nga xam ne da nga de moom ngeen àndal ñun ak sa papa la woon ba sa papa jox nu la waaye ban la joxee neex ngaa téye kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yoon wu gudd boo xam ne doo si gis benn tolof jërëjëf. merci Papa Ndiaye Mbaye Anta nekk nit ku baax koo xam te ne moom tamit mi ngi liggéey bu rafet ci course yi et moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal vraiment taxawaayam rafet na bu baax a baax Mody kese maa ngi ak Mody daa mel ni ginaar la tim nii Mody ginaar nga tim nii mais Mody nuyu naa la. maa ngi lay fay ma jóg bu baax. Mody dimanche ñu ngi jëm ci Grand Prix Kirène Mody programme beeg laa bëgg nga liiral ma ko. lii laa bëgg nga wax ma ñaata catégorie moo fi ne catégorie bu ne ñaata partant lañu catégorie bu ne partant yi kan ak kan la loolu rek laa bëgg Mody nga limal ma ko ñi nga xamante ni ñooy seetaan te xamuñu lan moo nar a xew ca Kirène dimanche Grand Prix bi ñu xam ko. waaw ñu ngi jëm ci 2e édition Grand Prix Kirène di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci seen émission bi nga xam ni ñu ngi koy faral di amal saa su ne ci seen course nga xam ni jotaay la boo xam ni ñu ngi ciy waxtaanee fas ak course hippique donc lépp loo xam ni moo ko soxal ñu jëm ci Grand Prix bu mag muy la 2e édition du Grand Prix du groupe Kirène nag kenn dootu ko présenté mën naa ne àdduna wër ngël képp
kenn dootul waxta tuddoo Kirène ndax xam nga lépp lu jëm ci wàllu ndox wàllu jus de fruits ak meew ñoom ñu ngi ci def liggéey bu yaatu ba ci boisson gazeuse tey Kirène ñu ngi ci yëngu te loolu ñu ngi ci ànd ak qualité bu mat sëkk booleeg di bàyyi xel bu baax population bi ba lépp loo xam ni ñoom ñu ngi ci ñoom ñu ñëw jege leen jàppale leen ci dynamique boobu la ñu nekk ak ñun ñëw ak daaw daaw ñu am lu réussite boo xam ne am nañ ko ci ren tamit ñu ñëwaat fas yéene jàppale waat te gis nañu bu baax ñoom seen engagement bi ñu amoon daaw ren moom la ñu amaat mën naa ne sax loolu yokku na course bi nag 74 chevaux am nañ ko te ci 6 courses yoo xam ne war nañ leen a dawal moo lu ñaari at yi ñooy njëkk a daw c'est les poulains de 2 ans ñoom ñu ngi toll ci 20 yi nag mën naa ni xëy na bu ñu ko doon lim temps bi mën naa am du ko mate mais ki nga xam ne ni moom la ñu mën a jàpp ni moom mooy favori ci course bi mooy Arafat nag doomu Soleil de Minuit la Soleil de Minuit doomu Joan Quat Sadezwel Nozon Dancer donc yaayam Bawol nekk doomu Kelfu nekk doomu Telkel Akrad Labis Busted moom Arafat bi boo xoolee actuellement donc am na 5 victoires yi donc boole na ci benn 2e ak benn 3e ndax dawal nañu Grand Prix première dame mooy 3e en plus bi muy njëkk a daw 2e la am waaye gis nga dernièrement sax Arafat moom moo raw donc tey jii mën nañ ñi bokk na ci les vainqueurs de cette catégorie donc moom pratiquement moom moo ci raw. 2 ans yi. ak Nelenkaar ndax Nelenkaar bi tamit raw na ci journée bi nga xam ni bi ñu jagleel moo lu ñaari at yi nga xam ne mosu ñu am xaalis moom moo leen raw ak le jockey Mbaye Diène Diallo. donc à part moom yeneen fas yi tamit rawaguñu mais bari na fas yoo xam ne ñëw nañ fi classé ndax seen naa ci ku mel ni ndam li gis nga bi ñu dawalee grand prix première dame classé na te fas la woo xam ne li muy classé tamit mu ngi bëgg a bari macha allah bu weesoo ndam li édition mu ngi ci biir moom it dafay ak am na place yoo xam ne occupé na ko Chérifou bi am na fi benn 5e ak benn 2e Maganeex bi nekk rak ci magistrat nekk surtout Edgardo donc moom boo dee xool gis nga papa moom mooy Pentagruel boo ko waxee moo jur Trève moo jur Lafaafu bi nga xam ne mooy yaayu Amine bi daw actuellement groupe 1 donc ak yeneen fas yoo xam ñu ngi ci biir Ngoné Ndaw bi tamit raw na bu ma ko waxee nag sama xel day dem ci sama confrère Gora Thiam ndax moom it fas la woo xam ni vraiment taxaw nañu waxtaan ci am na ay qualité yoo xam ne repéré na ko ci ñoom loolu moo ko may raw na Daara Jolof ñëwaat na donc fas bu mat a bàyyi xel ndax moom moo tuddoon Fatou Diagne Paris gis nga ko mu nekk voilà justement donc bu weesoo moolu ñaari at yi moolu ñetti at yi dañuy ñëw parce que ñoom it ci lañu te bari nañu ndax fi mu toll nii mat nañu lu toll ci 13 fukki fas lañu ak ñett yoo xam ne nii distance bi 2200 mètres la du seen distance bi nga xam ne ni moom la ñu faral di daw waaye tamit nag faaw ñu waajal leen ndax am na ay fas ci ñoom yoo xam ne nii am nañu chance dawi Grand Prix du chef de l'État te course bi c'est une préparatoire pour moom li nga xam ni te bari na course yoo xam ne daw nañ ko Grand Prix du chef de l'État moo raw ko macha allah raw na ko à 3 ans Cotonou 2 bi mu koy raw à 3 ans te loolu moo tax moo li chaque fois bu ñu dugg ci Grand Prix bi rek leen di bàyyi xel Daaru Salaam gis nga ko en 2013 moom moo raw mu nekk doomu Pasteur biir ak doomu Wanis voilà tey le numéro 1 muy Ndeye Fama Der ci li ñuy xaar ci moom mooy confirmation ak rectification parce que dafa am lu mu wone woon Louga gars yi di ko xaar Thiès mu mel ni course bi déroulé wul peut-être ni ko ñenn ñi doon xaaree mu dem defarwaat ñëwaat lan lay indiwaat ndax dañuy maintenir le même jockey ndax Ndeye Fama xel yi mu indiwoon Louga dina ko indiwaat loolu gars yi ñu koy xaar ci moom waaye nag course bi mu ngi koy partagé ak kan Dija bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn écurie ndax bii pa dañu koy téye doo Dija mu génn ndax ku ne xam ne Dija doomu Grand Royal la Grand Royal ku ko xam-xam ko ci vitesse li ëpp ci course yi mu daan daw gis nga da daan daw ci kanam am na fi 2e du Grand Prix du chef de l'État en 2014 ci ginnaaw Khadija moom doomu Moraes la moom Grand Royal bi jur Dija bi gis nga moom muy doomu Lone Ranger nekk doomu mu Tatir bu weesoo Dija gis nga da mel de ca fu njoogu course bu mujj bi mu daw moom mooy 5e gis nga mu ngi progressé moom gis nga doomu turul pivotal Polar Falcon Nouriev Nozon Dancer donc gis nga ni am na yeneen daanaan yu ne ci biir Elimane mu ngi ci biir la Reine de Saba bi gis nga gannaaw Diofior bi nga xam ne am na 5 victoires la Reine de Saba moo ci topp ak 2 victoires Assirou raw na 8e journée raw na ci 2200 mètres bi ci temps 3 minutes 11 secondes yeneen fas yi tamit am na ci ñoo xam ni jot nañ fi classé am saxul am na fi benn 5e Betty Major am na fi benn 3e voilà ñeneen ñi ci des tamit xëy na am na ñaari fas yoo xam ni muy mel ne Fils Mbacké ak Damel Samba Capi Thiaw bi classé guñu mais tamit ay fas lañu yoo xam ne mën nañu benn bàyyi xel ndax boo sukkandikoo ci seen i papa rek yaakaar mën naa am donc ma seen ci tamit Soda Marème bi nga xam ne nii propriétaire moom mooy war fas Soda Marème bi gis nga ko
propriétaire ñun la Pape Gningue te li ëpp ci ay course am Pape Gningue moo koy war moom dañ ko fas woo xam ne moom it mu ngi for li muy war a for ñoom ñoo war a daw donc la deuxième course ci 2200 mètres. léegi moo di xam nga temps bi xaw nañu xoj te suñ ko toppee nii lépp fas yi bari nañu bari yoo xamante ni soo bëggee lim kenn ku ne li nga classé ak kenn ku ne fa nga nekk ak kenn ku ne niveau ba nga toll ak kenn ku ne fan lay xaare dana xaw a yàgg léegi ñu dem rek ci naaru góor yi ñu dem rek ci càppaacur gi muy open bi nga xamante ni open la groupe 3 groupe 2 groupe 1 ak les 3 ans mu nekk ñu tegal leen ci kanam bu toll 5 millions loolu bëgg naa rek nga bir fi malti lu gàtt rek bu ko defee ma ñëw léegi ci Mara Mbaye. waaw programme bi comme ni nga ko waxee yaatu na waaye les plus beaux 2200 mètres de ce programme donc seront disputés par des poulains de 3 ans des chevaux du groupe 1 groupe 2 et bon il n'y a pas de groupe 3 en réalité donc ñoom ñooy daw donc le numéro 1 moom mooy Maguette Diop mu ngi jóge mais groupe 3 bi mi ngi ci programme bi dañoo engagé wul mais ñu ngi ci programme bi. waaw donc parce que comme ni ñu ko waxee course la boo xam ne tijjil nañ ko en priorité maanaam d'abord le groupe 1 waaye groupe 2 groupe 3 ak 3 ans yi képp ku ci bëgg a duggal. mais moo di kii ren demi-finale la boo ca rawee yaa nga jëm finale dawi grand prix chef de l'État léegi am na ci groupe 3 yoo xamante ni dañuy denc li ñu yor ñoom pour mën a dawi grand prix chef de l'État. waaw xam nga c'est une course préparatoire waaye it c'est un objectif pour d'autres ndax am na ñoo xam ne tamit course bi yitteel na leen. lool du ñëpp ñoom ñoo raw grand prix am na ñoo xam ne ba léegi malgré grand prix ñu daw rawaguñu ku ci ne ban nga gis sa bopp moo tax am na ci ñoo xam ne tamit dañ koy daw ngir waajal bisu mag bi ñu jëm 2200 mètres rek la ñuy daw nag course la boo xam ni. tëkkale bi ci diggante kan ak kan. tëkkale bi tey mën naa ni bari nañu ndax le numéro 1 Maguette Diop tey du ma ko tëb ndax fas la woo xam ne tamit la am na lu ma wone daaw li ko may mu ñëw ci groupe 1 bi mayaat na ko tey ñu am yaakaar ci moom bien vrai que nag am na ay jafe-jafe jug ci départ bi mais boo dee xool classé na fi ñett wala ñeent yoon le numéro 2 Ngoné Latyr tey tëkkale bi ngay wax kenn mënu ko cee génne ndax raw na 17e journée à Thiès ñëwaat na classé wul mais attention fas la woo xam ne tamit mu ngi ci période am te am na fule yoo xam ne mu ngi ci moom fas woo xam ne tegale nga ñeenti deuxième nga continuer te li ëpp ci say course da nga am xaalis moom Ngoné Latyr bi nga xam ni boogaa moom it xam naa ne mu ngi koy waajal ak Tons Ndiaye ma leen ciy nuyu de passage voilà justement muy écurie Ndiambour ndax xam nga foofu fa la Maguette Diop di jóge Sakko ki fa lay jóge Awa Sayer de Guentanoor ci biir tëkkale boobu ngay wax tey kenn mënu ci génne le numéro 3 docteur Diakhareñ parce que moom moo jóge ci groupe 2 bi mën nañ ni sax c'est le seul cheval du groupe 2 bu ñëw participer te boo dee xool tey boo limee benn ñaar moom ngay indi moom docteur Diakhareñ bokk na ci fas yi dàkk daw ci groupe 2 bi raw na ñeenti yoon moom doomu Lepik la Lepik Balingari Sadezouel nos zones danseurs gis nga ko dafay ñëw représenter la casaque bleu et blanc donc moom docteur Diakhareñ nañu ko bàyyi xel open bi ñu ko dawee mooy 6e bien vrai que dawaat na classé wul à Louga mais gis nga keroog bi ñuy daw ci grand prix bi 2650 mètres yi ak xel yi mu indi moom mooy 2e ndax le même jockey Mouhamed Gadiaga moo koy warat am déet en tout cas xam nañ ni Mbaye Diène Diallo tamit wane na ci ay preuve am buñ ko joxaatee day nekk un duo fructueux donc le numéro 4 moom mooy Buraax nag moom it am na ay chance raw course bi ndax keroog dañ ko natt ci 1650 mètres te mu nekk un galopeur fas boo xam ni mën nga ne stayeur la tey distance bi lu mu gën a gudd Buraax arrangé na ko mais 1650 mètres Buraax mën ci am 2e kooku war na la boppam ni course bi ñu jëm am na chance raw ko doomu Love and Lost la Darsane Sër lay xaay Mirif boo ko waxee xel daf lay may nga tudd maître Moussa Mbacké ñu koy nuyu de passage ndax Love and Lost moo jur ndaanaan yu mel ni ñoom Serigne bi Daria ba Touréya Jaxeer bari nañu mën nga lim ba doyal waaw mu ngi noonu donc bari na ndaanaan yu mu jur jaamu yàlla bi nga xam ne moom moo daanu ci digg saison bi doon jóge écurie Réunis gis nga ni doomu Love and Lost la kon ndaanaan yàgg na jox ndaanaan bu weesoo Buraax bi le numéro 5 mooy Major foofu dañ fay taxaw ndax Major c'est le cheval bi nga xam ne moo raw daaw grand prix première édition bi moom moo ko rawoon moom Major actuellement mu ngi làkk juróom-ñaari at mu nekk benn alsan di jóge écurie Réunis pour professeur Sakhit Thiam le professeur Sakhit Thiam nag kenn doon ko présenté ndax nee naa la heure bu rawee mérite la ndax li mu warloo ak fas def na ko mën naa ni wutatul dara ci course chaque fois ma wax ko donc ba léegi nag lépp lu ma am rek mérite la ndax li nga xam ne defal na ko. bokk ak Dalinkoor Major moo bokk ak Lucula Major moo bokk ak waxati leen aw rëddëm wenn fas ñu meewu koo effacé ci réew mi. déedéet moom Major moom moo bokk benn baay ak fas wi di Ndey Maria
te Ndeye Maria mu ngi écurie Waalo Daneker moomu di seen papa doomu Zamindar la Zamindar Gone West Mr Prospector moom major yaayam benn doomu Kat Green la Kat Green ay ndaanaan rek la jur ndax Baba Der raw na Grand Prix du chef de l'État en 2011 en 2014 Khadija ñëw dàbbali moo juróon ndaanaan yu mel ni ñoom mana ak tant d'autres chevaux yoo xam ne nii wane nañ seen bopp ci course. réew mi daal daanaka yegg na faa jógee professeur Sakhi Thiam professeur agrégé wa. ndax major ndax dina réaliser un doublé déet. en tout cas ren raw na ñaari course bien vrai que gëjoon na classé mais gis nga course bu mujj bi moom major mooy 3e. attention ndax keroog am na lu mu wone ndax dañuy maintenir le même jockey Mouhamed Gadiaga am déet en tout cas li leer mooy c'est un cheval boo xam ni mën na daw te ki ko yor ndaanaan la muy Abdou Gadiaga c'est un entraîneur qui a déjà présenter ses performances du benn du ñaari yoon attention écurie bu mag lay jógee muy écurie Réunis le numéro 7 wala le numéro 6 mooy Ndiouga Fall xàcc la boo xam ne mu ngi ci période am doomu Léon di Sassogna la moom surtout Altieri la moo Auguste ñoo bokk benn yaay Ndey Soxna Diop surtout Soleil de Minuit la Ndiouga Fall bokk na ci fas yi nga xam ni ren 1650 mètres yi dañ ci wane seen bopp course bi mujj bi gis nga mooy 5e amoon na 5e ak 2e donc xëy na nag mën nañ ni sprinter la ndax distance yu gàtt yi ci lay wane boppam ndax distance bu gudd bi mën na am lu mu ci joué mën nañ ñi waaw ndax li ëpp ci course yi muy daw dinay servir de lièvre à l'écurie Réunis course bi te fi mu toll nii rawante écurie da ci am solo. te loolu lañ ko fay doyee sax. très bien am na lu mu ci mën a apporter écurie Réunis ak le jockey Ousmane Sow certainement. mën nañoo indi fasu vitesse mën nañoo indi attentis comme Ndiouga fatu vitesse la ki ci des Buraax jàppkat la Masor jàppkat la looloo tax bu ñëwee dañ koy def feles Maxafal mbaa yeneen écurie yi moo di dinañ nangu Ndiouga dem kanam rek di fa wéet. xëccoo lay doon bu métti. loolu dem kanam wéet moom du fa am. tey boo bëggee dégg Lamp Var du ko am du ko bàyyi cuuj du ko bàyyi kenn ku ne di nga am fasu lèvre yoo xam ñooy reyante ci kanam kenn ku ne di nga am tamit escalier digg bi kenn ku ne di nga am taatu gaal gi. te for naa ci wewu nag. am na xacc boo xamante ni doomu Ndey Soxna Diop jooju ak Sirion bu drapeau bi daanoo ñi ko wër seen yaakaar mooy dóor ku mu génn. mais Mara Louga wala Espère kan moo ci nar a génn. non loolu nag xam nga njeexaat la foo fora doom delloo fa sab loxo waaye ñoom dañuy am ku ñu àndal muy borom raakool bi. ki doon Yacine doon Bambi doon Pendeyeri doon Tyson muy kan doomi toi et moi turu yow laa koy bàyyil. kooku mooy kan kooku mooy Aminé Ouma. dinañu ñëw ci moom ndax moom déjà raw na prix yu am solo daaw waaye major ci laa tolloon ñëw naa ci Ndiouga Fall comme ni ma ko waxee donc lan la nar a dawee loolu dina leer en tout cas xam nañu écurie bu mag lay jógee ndax fa mu juddoo sax écurie bu mag la muy écurie Ibré Degen Tanor bi nga xam ne ni tey boo ko waxee xel dem ci Baye Diaw Makodou Diop xel dem ci Samba Koura Diop ñu koy ñaanal suuf woyof ci koom nga xam ni ndaanaan yu yàgg na jóge foofu boobu écurie laata muy acheminé. ki ci topp mooy Aminé Ouma. ki ci topp le numéro 8 moom mooy Auguste benn xàcc la rek boo xam ne nii tey mën nañ ñi ci juróom-benni at la toll. moom ñoom Aminé Ouma Ngoné Latir Damel Teeñ ak Cotonou 2 ñoo daan ànd Auguste depuis mu nekk poulain mu ngi wane boppam à 3 ans gis nga Grand Prix du chef de l'État moom mooy 2e en 2020 ñëw na am lu mu wone en 2021 gis nga daaw tegale na ñetti course raw ko bien vrai que rawatul mais mën naa ne c'est le seul cheval boo xam ne nii wala bokk na ci fas yi nga xam ne daaw toute une saison mën nga ni am nañu xaalis ndax Grand Prix du chef de l'État bu mujj bi bien vrai que 6e la am mais après fay nañ ko la 4e place ce qui signifie que ni daaw toute une saison dafa classé ren moom Auguste di jóge écurie Cuuj nekk doomu Sirion Théophilo Galileo Sadezouel Nozone Dancer yaayam Ndey Soxna Diop doomu Soleil de Minuit la donc jockey bi nga xam ne moo koy faral di war mooy Momadou Dieye c'est un expérimenté boo xam ne nii raw na fi Grand Prix du chef de l'État en 2010 ci taal bu yàlla taal en 2017 mu ñëwaat réaliser donc benn victoire boo xam ne ba léegi gars yi fàttewuñ ko ak Betty Bao c'était à Ndiaye donc Auguste mi fi mu toll nii booy wax tëkkale mën naa ne li ëpp ci tëkkale yi dañ koy indi nan la nar a dawee ndax dañuy xëy saafnaar ko mu xëy génn gars yi topp ci kawam ndax am na lu mu wone Louga dafa ñëw dëggal boppam mook expert ndax xel yooyu moom lay indiwaat Thiès en tout cas bi mu fi mujjee jógee xel yi mu daw contre performance la ndax ñu bari ñu ngi ko doon xaar mu rawaat ndax ci diggante bi écurie Réunis jéem nañu lijjantiwaat ba renforcer écurie Cuuj du moins ndax renforcer nañu lëkkulu ndax def na quelques rectifications fas yu ndax dina ñëwaat avec le meilleur de sa forme en tout cas on verra. Medina mi ñëwul te da ko daan jàppale moom muy ànd ak ki nga xamante ni mooy Daaru Saam jàppkat la ki nga xamante ni mooy Amine am naa yaakaar ni dugg na ci biir moom tam Taïf moom tamit muy fasu vitesse di fasu kanam kon is sa yaakaaroo ni écurie Cuuj dinañ jël Taïf def ko lèvre
Auguste toog Daaru Saam toog wala Auguste dañ koy dóor mu génn. ñetti fas yooyu mën nga xalaat ñaari mbir Taïf mën nañ ñi tey c'est un lièvre boo xam ni c'est un lièvre particulier pour écurie Cuuj d'habitude liñ koy employé mooy dinañ ko dawal ci kanam ndax dina combler 1000 mètres yi ou pas en tout cas loolu la mën nañu nangu ni course bi bu fekkee Taïf noonu lay dawee donc Auguste dinañ ko garder aux avant-postes entre 3e 4e position mu galopé. Attention léegi foofu nag il reste à voir nan la jockey bi di comporté woo ndax dafay jéem a njëkkanteeg ñi ci des ligne bi tout en sachant que écurie Lamba Fax am na yeneen pion yu ñëw écurie Réunis am nañu yeneen pion yu indi foofu njëkkante dafay am ndax ku ci nekk da ngay jéem a xool noonu amee teelee am ligne bi waaye attention fas la woo xam ni bu génnee am na distance bu muy joxe bu ñu ñëwee ci duñ ko fa fekk am na lu mu wone Louga bi mu fiy mujj malgré tout am na xaalis Auguste mooy fas woo xam ni ren benn yoon benn course la daw te classé wul. course yi ci des yëpp li ci ëpp 3e bu soree ba sori mën na am 4e donc fas la woo xam ne ni tey mënoo ko ci génne bu rawee du nekk surprise te gëm naa ni écurie Cuuj mën na defar seen rawante Auguste mën na ñëw écurie Cuuj duñ ko indi juste pour mu raw mais pour mu defar course Daaru Saam loolu lépp mën naa nekk ndax am na nu muy dawee ñi ci des duñ ko seetaan dinañu ñëw ci kawam te en ce moment loolu dafay gën a faciliter course Daaru Saam ñëw naa ci sànq dinañ ci ñëwaat donc ci Auguste la ñu tolloon le numéro 8. Le numéro 9, Aminou Ouma. Aminou Ouma, vainqueur Grand Prix du chef de l'État en 2021. Grand Prix Godelphine Classic Coupe. Grand Prix de la Renaissance africaine 2021 moo ko raw doomu Païster Biir boo ko waxee xel dem ci Dar es Salaam xel dem ci Grand Magal xel dem ci Volti pas mal de chevaux yoo xam ne tey Païster Biir moo leen yor Aminata Diop ma code bi nga xam ne doomu Amina Brodo la moom it nekk benn produit Baye Bao donc moom yaayee moom mooy toi et moi. ñu ngi koy rendre hommage ndax xam nga tey bu ñu demee ba le président Omar Bao Junior di organiser journée bu toll nii tey di nga ci bàyyi xel waajuram Baye Iba Bao ñu koy ñaanal démb rek la ñu ñaawal ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal toujours woyof ci kawam professeur Bao ndax tey moom moo juddulu yaayam juddulu maamam moomoon étalon ba ndax tey boo nee Aminou Ouma da ngay remonter foofu day loo xam ne lu neex la temps bi mayuñu mais kon ñu taxaw fa. Moo fa taxaw waaye Moo Diop dinañ fa taxaw waaye faaw ñu jéggi barrière yi tuuti ndax Aminou Ouma ndijaayam Tyson raw na Grand Prix chef de l'État bàjjanam Pende Yeri raw na Grand Prix chef de l'État Bambi maamam raw na Grand Prix première dame yaayam toi et moi am na 2e Grand Prix chef de l'État Aminou Ouma bokk raw ki nga xam ne mooy Renaissance Afrique yaayam raw na ko moom mu raw ko. moom tamit mu ñëw raw Grand Prix chef d'État. mu raw Grand Prix chef d'État. raw Grand Prix Renaissance. ko Coutounou mi nga xamante ni Flavia la baronne de Sala ñuy ay doomi ndey raw ay Grand Prix chef d'État ñoom ñuy ay produit professeur Omar Bao nee naa ko Bao doon na wax naan concentré wu leen ci élevage bi te wut wajan yu baax di leen toppatoo boo ëllëgee sët wala doom mën na fee indi ndam lu ne ndam loolu nag Aminou Ouma moo ko indi waaye Aminou Ouma di fas woo xamante nit bi muy mujj raw Grand Prix chef de l'État moo di kese Omar Bao Junior daal di téye ay birdongom wax ak moom ni ko doom nga ci kër gi jarbaat nga ci kër gi yaa ngoog say moroom a ngi noonu. maar ñu ko foofu xam nga dañoo teg toit fakaay xéwal te yëf yaa ngi koy ëpp mu sedd bu ko defee ñu dublu ci xéwal yi dañuy xéwlu bu ñu paree dañuy àggale. xéwal yi am na solo waaye jàpp naa ne ñi seetaan lii tey boo ñëwee ba ci Auguste nga ñëw ba ci Aminou Ouma taxaw fa te waxoo ay performance am te fas la woo xam ne 6 courses la def am na ñaari 2e. kan expert comptable. maa ngi ci Aminou Ouma ok. ndax tey course bi mënoo ko ci génne bien vrai que gëj naa daw le 5 juin la mujjee daw ba fii mujjee daw 4e la am. fas la woo xam ni am na fi 4e am 3e am ñaari 2e am 2 victoires moom Aminou Ouma donc tey bi muy mujjee raw def na temps boo xam ni ba léegi c'est le meilleur temps ci 2200 mètres muy 3:02 moom Aminou Ouma moo ko fi def gis nañu El Capo def na ko fi Ngoné Latyr def na ko fi donc attention fas la woo xam ni du raw mukk ba ñu nekk surprise te ñu ngi ko ciy xaar tëkkale boo mën a dégg tey Aminou Ouma ñu ngi ko ciy bàyyi xel même bu fekkee ni gëj naa daw si te bi bii mujjee raw dafa toog lu yàgg dawul ñëw daw raw leen. moom reposement jig na ko. ci daaw bi mu yor moo di lan moo ko may loolu. waaw loolu xam nga loolu constance la ndax entraîneur bi ko yor wane na boppam ku ko xam-xamee ko ci Daria ba mu wane ci ay preuve am jóge ci Daria ba yor na yeneen daanaan ñu xam ko ci fas yoo xam ne mooy ñoddi mu ñëw ci yor miir wax def ci ay preuve am laaj Aminou Ouma gars yi jox ko mu wane ci ay preuve am daaw raw na ci ñetti grand prix ren mu yoraat ko. ko bàyyam moo yoroon pendeeri daa ko dawal Tidiane fasu mu yor dafa constant kooku mooy borom woog man bi
Tidiane ak dégradé bi boo ko gisee rek sa xel day dem ci Assane Ndiaye sa xel dem ci Talla sa xel dem ci Pape ñoom borom ñi du ma seen morom. nga bu taalee wóog man bi ba takk tri du ma seen morom. te liñ ci xamul mooy dina indi sañse boo xam ne kenn mus koo gis moom rek laa gis muy jas neeru boole kook ay training. maanaam Baye léegi ñu jógee ci Amine Ouma. waaw ci expert. yaayam wax ngeen ko Amine Ouma yaayam mooy toi et moi doomu Wacky Martin la Wacky Martin le coureur Noriyev nos danseurs donc Wacky Martin tey moom moo jur Flavia la baronne bi nga xam ni moom moo jur Cotonou 2 bi raw grand prix du chef de l'État en 2019 donc mën nañ ni fas la woo xam ni kenn dootu ko présenté donc le numéro 10 moom mooy expert mi nga xam ni à 2 ans def na 3 courses 3 victoires 3 ans mu ñëw catégorie am daw fa 9 courses 9 victoires raw grand prix Lonase dem groupe 1 première course mu ñëw raw 3-0-3 ak ni mu rawee mu ñëwaat ci yeneen i course participer ci am yoo xam ne am na deuxième yi ci des mu am quatrième am course yoo xam ne classé wul ñu constaté ni en un moment am na nu mu demee woon fas wi waaye dafa mel ni gars yi nay tolof ndax fas wi dafa ñëw ci open bi ñu ci bari defoon nañ ci croix mu am xel yu mu indi analyse yu bari gis ni amoon na possibilité raw ko moom expert nekk doomu Siaman Force Blue Air Force yaayam Kumbis Diaw nekk doomu Garuda dan xil dan zik no zone dan ser expert moomu donc actuellement mën nañ ni ci li mu participe bi mu nekkee mool dañ daan rat ci magi nagi Hollande yi boole ko ak ki ci des ki muy nuróol Lat Fatim Anta Ndiaye Massiré Anta Ndiaye comme ni nga koy waxee moom it ñu nekk ay ñaari mool bu ñu baaxee fu kenn ki dem keneen ki dina fa ñëw waaye xam nga lan moo daw sama yaram moo di ci plateau bi tey da ngaa indi Alaaji Ablaye Naar Samb indi Cheikh Baar Ngone indi Alaaji Abi Dieye ay ca Babacar Mar gis nga programme bi tey bari na vraiment nekk na loo xamante ni kenn mënu koo tëkkale ndax xam nga tamit ñoom ñii ñëpp tey ku ci nekk da nga engagé te da nga am yaakaar te mënuñu ñëw ba ci expert téye ko fa nee naa la fas la woo xam ne raw na ñetti yoon ñu ngi xaar mu wodewaat la mu wode woon Louga li nga xam ne wode na ko ci renaissance bi bu fekkee indiwaat na ko tey attention danger la ndax dañuy xëy door ko mu génn gars yi toog di ko xaar loolu bu ko defee mën naa tekki si ndax dafay galopé fii Auguste di galopé en tout cas ñoom ñaar fi mu toll nii seen tëkkale chaque fois. mais tey it am na benn naataangoom bu ko fekk si muy Lougaloo. Lougaloo daf ko fekk si te Lougaloo ñoom ñaar ñoo bokk benn cri te Lougaloo tamit 3 ans la boo xamante ni nañ ko bàyyi xel. mën naa ñëw def si les experts doon def ci naar góor yi. waaw expert buy ñëw dafay ànd ak ku mel ni le numéro 11 Lat Fatim ñoom ñaar ñoo bokk benn papa bokk benn maam muy Garouza. Ramata Kumba moom moo jur Lat Fatim doomu Garouza la Lat Fatim gis nga ni daaw moom it à 2 ans raw na benn course 3 ans mu ñëw raw na ñetti course yuñ ko mën a konteel en plus ren gis nga am na ñetti 3e Lat Fatim mais boo xoolee ci course yu bari yu muy participer li muy servir à l'écurie Lambafar mooy lièvre ndax tey dafa am xel yu nekk ci moom am potentiel boo xam ne am na ko te am na nu mën a lijjantee rawante bi loolu moo waral course yu bari ci mu daw moom Lat Fatim classé wul ndax noonu lañ koy dawalaatee ndax dafay ñëw tamit galopé wut xaalis ndax ku ne xam ne ni ñu ngi jëm ci grand prix du chef de l'État te parrainage bi ku ci ne yaa ngi koy bàyyi xel en tout cas nañ ko bàyyi xel. bu ci amee 3e day mën a dawi grand prix chef de l'État fi ñu toll lu mat ñetti fas wala juróom a ngi ci yoo xam ne dañoo ñëw pour wut si xaalis bu leen mën a yóbbu ñu dawi grand prix chef de l'État. waaw effectivement nee naa la c'est une course préparatoire la ci grand prix bi ñu jëm ci yenn fas yi nga xam ne qualifié nañ waaye am na ñoo xam dañ ciy daw ngir wut ci dara ngir mën a qualifié ndax am na ñoo xam seen qualification des na. moo tax fas yu ma jëm di la numéro 12 nga xam ne actuellement boo dee xool classement bi mën naa ni moom moo nekk 10e position actuellement am na classement bu muy am ci course bi loolu mën na doubler gain wala mu tripler ko sax ba may ko mu ñëw nag ci grand prix du chef de l'État. kan la kenn dootu ko présenté. bu may Ibba Kole Baawo. doo part bu sunu maam Ibba Kole Baawo. nga xale àjjana. waaw Amin démb lañ ko doon ñaanal ndeysaan. effectivement famille bi yëpp daje fa. mooy magi Amin Tamari façon rek laa gis woy juróom wu jigéen dañ koo dugaloon ci xar la ñu jël dugal ko ci. tey mu war a ànd ak Aminu Uma moom du ma yéen min kanam lool xam ko te nee naa ko gëj a daw si taw te wàññi ay xelam bu drapeau bi daanoo moo di ñu war a dóor du ma yéen mu génn war a dóor Taïf mu génn war a dóor Nduga Fall mu génn ñett lèvres yooyu. bu ñëwee foofu toujours nag moom am na coow lu rëy moom. dina mel ni mbaxalum xeer de. bu kenn yaakaar ni nag da ngay toog rek
di baxal muy neex de expert comptable ak xacc bii ñoom ñaar dina mel ni diggante Mbaye Diop ak la loo di jandeel. en tout cas mel ni diggante Mbaye Guèye ak Double Less da ca am fas yoo xam ne tey dafa am fas yoo xam ne nii am nañ chance mën a daw ci kanam raw am ñoo xam ne nii mën nañu toog raw am ñoo xam ne nii tey am nañu ñaar yëpp bu leen neexee mën nañoo toog am chance raw ñenn ñi bu leen neexee daw ci kanam am chance raw Auguste am na loolu Aminou Ouma du moins expert am na loolu duma yéen bi am na loolu fas la woo xam ne nii c'est un stayer c'est un sprinter fas yu gaaw na yàgg naa daw ci kanam di raw yàgg nañ koo téye muy raw moom duma yéen bi mu nekk doomu Descartes Park wax ngeen ko yaayam bébé Thioub doomu Garouza la donc moom li mu daw ci ay courses ren bariwul daanaka maximum 6 courses nga koy konteel mais gis nga ni déjà moo rawoon premier journée ci 1650 mètres def ci temps 2 minutes 19 secondes ak le jockey Oumar Sarr Diallo ñëwaat na fi am fi benn 4e depuis lors retrouvé wul le chemin waaye en tout cas écurie Lamba Fat indiwaat nañ ko te yaakaar lañ ci am attention nan la nar a dawee ndax bu day xëy génn gars yi bàyyi ko ci kanam ndax dañ koy téye tamit aux avant-postes en tout cas yàgg na ko def am ci ndam waaye attention ci biir fas yi am na ci benn moolu ñetti at bu ne ci biir muy Lougaloo kër mbër gu bala ñaan 13 doomu Bermeco la Bermeco docteur Fon Chris S Roberto boo nee Bermeco xel dem ci écurie la Saint-Louisienne bu maître Souleymane Diagne nga xam ni foofu ñoom Alé Diagne fa la ñu nekk le professeur Samba Diagne ainsi de suite ku mel ni Pape Arona Diagne Babacar Sadikh ñoo ñëpp nekk ci fa la Bermeco nekkoon Lougaloo mii nekk rakk ci Rayane ñu bokk ndey ak baay seen yaay moom mooy Hamdou Rabbi doomu Kamiyani la Kamiyani Biring architecture si bët moom moomu donc moom Lougaloo moom mooy ñëw ak 3 victoires ndax raw na ñetti yoon gis nga bi mu mujjee raw course bi mujjee daw mooy 2e mais ak xel yi ma wone mool la boo dee xool ci ay at tuuti na tey boo dee xool am na ñoo xam ne nii mën naa ni ñoo ko ëpp ñoo ko gën ay performance te moo ne ñu ngi ci catégorie ba ñu bàyyi la tax ñu indi ko c'est parce que am na lu mu wone dawal nañ ko ci open bi écurie Lamba Faax mu am 9e la ko may 9e ñëwaat par la suite raw course entraîneur bi daa jooy ne nañ ko engagé ndax lañ ko raye woon xam na ko ñii nee nañ da koo get mu daw si ñii nee nañ daa néew doole daw si ñii nee nañ amul état waaye la mu jeex ba ñëw keneen nag xam na ko. li ma la mën a wax daal mooy en tout cas fas la woo xam ne am na potentiel raw course bi ndax wane na ko ci ay catégorie ci course yi ñu jógee bu ko rawee du nekk surprise moom Lougaloo. léegi nag waaye le numéro 14 Daniel bi mooy Taïf moom donc écurie Cuuc lay jógee. donc d'habitude lièvre sëñ Khadim Mbacke comme ni ñu ko waxee ndax loolu lay joué waat am déet on verra. en tout cas doomu Pirwil la Dreamville Sadezwell yaayam moom mooy Fatiel donc Fatiel nekkoon demi-sang Kelfu raw na fii Tëngéej. ma ciy félicité Malick Anne Fatiel lu buy rafet la ko daan solal maag Alaaj Ndiaye ñoo ko dawale gin gineew mu ànd ak Arif ànd ak Toureya ànd ak Abdourahim ànd ak El Deferan keroog duudu mi moo tax sooke bu yàgg ci kàmb gi wax baaxut dama ni ko duudu lu gis mu ni ma bu drapeau bi daanoo dama koy dóor mu gédd ma ni ko 19 partants di la dàq mu ni waaw ci mook Arif ñoom lañ fay 4e ba mu ngi noonu. Mourou looy tëjee. 14 nañu vraiment la ñu. 14 partants lañ gis nga. Inch'Allah. ñoom ñooy séddoo. dimanche incha allah foofu ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop. waaw dimanche di leen jox rendez-vous rek ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop. 15h. surprise yu bëri war na fa am. mbir mi nag ni muy demee mooy ku ne yéeg na spectacle bi. léegi nag course nekkul course boo xam da ngay toog ba 16h nga ñëw ci course bi. da ngay teel a ñëw teel a am place ndax ku yeex course bi dina fees nga ñëw naan fu may toog ndax Sabel dana ñëw dina rëkk. te Sabel ku ñu ne ñu ngi koy xaar ndax daaw ñëw na am na prestation yu mu def xale bu mën a way la te daaw tamit am na lu mu xam def na ko ci hippodrome bi ba léegi mu ngi resté ci mémoire turfiste yi mu war a ñëw def prestation en plus Pape Diouf dafay ñëw ñoom it waaye lépp dafay amee en live ci 2STV képp koo xam ne yàlla dogal na mënoo ñëw 2STV ngay am lépp en live di nga seetaan prestation artistes yi di nga seetaan 6 courses yi nga xam ni tey moom la ñu prévoir pour dawal ko di nga gis grand prix bu neex Kirène dina ñëw dana fa séddale ay produits lépp lu jëm ci ndox lu jëm ci meew lu jëm ci ay jus dana ñëw danañu décorer hippodrome bi ku ñëw daal di nga am ambiance di nga am course di nga xam ne daal course progressé na te ñu ngi ko doon wax tout à l'heure journée la boo xam ne tey dafa nekk une journée particulière ndax dafay mêler ambiance ak course. jërëjëf Modou Kessé ci leeral yooyu nga xamante ni leeral na ko Mara Mbaye loolu loo ci dolli ba mu fekk ñun ñëpp ñoo nekkoon di waxtaan tey. li ma ciy dolli mooy ñaan yàlla sunu borom ma jóob peex ñu fekk ko tal ko waaye félicité ci doomi sëñ Mountakha Bassirou Mbacké ji Omar Bawa Signor nee naa ko nag félicité ci Diagne Modou
nga xamante ni moom moo ni fas yëpp toi et moi ma ci gënal boo bëggee mu mer tuddal toi et moi boo bëggee mu kontaan tuddal toi et moi. waaye dama la Kirène prix bi nag ku ko raw foofoo jar a taxaw ci sooke entraîneur ak ñëpp di nga naan meew di nga naan ndox di nga yor abonnement booy woote. ak ceeb yàpp marché doigt. ceeb yàpp marché doigt yoo xam ne dañuy tent nen ya daal ciy def drapeau Kirène bi nen yu bula Kirène lay amee. jërëjëf Mara ay ca mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci wàccaayu Grand Prix Kirène ci seen YouTube bu mag bi nga xamante ni moom la ñu wax seen course ak seen bokk seen xam ma jëm bay peex mu nekkoon ay leeral yoo xam te leeral yu am solo la lépp nag ci wàccaayu jëm ci Grand Prix Kirène mu am dimanche foofu ci hippodrome Ndiaw ma ko yóbbu Cees kay ñu ciy xaar autorité yu bari di ci xaar ay nit yu macha allah nit yu baax ay nit ñoo xam ne tarkal ay nit yu qualité lañ ndaxte Omar Ba su wootee ñëpp daañu ko si Ndakaaru gépp fàq nañ incha allah fas yéene ñëw dimanche foofu ci hippodrome Ndiaw ma ko yóbbu Cees kay ay ca di leen jox dig daje ba beneen émission ci seen course ak seen mbokk seen xam ma jëm bay peex jërë ngeen jëf mbokk yi